mais buñ ñëwee rek ci débat sexualité. lan ban njeexit la mën a indi ci société. traité bi nga xam ne léegi foofu la dem ba yegg fa. waaw bu njëkk daan na am comme li ñuy tuddee ay faits divers. faits divers ay rajo ko doon def télé léeg-léeg ku jàppul yegg ca. mën nga bañ a dégg ñu naan diw def na nangam doom ja ba mu violé nangam. wala yenn journaliste yi ñuy tuddee people xaw ma. léeg-léeg ñoo daan xóot dugg ci yenn yi wala am na journaliste boo xam ne dafa gëstu ci wàllu droit léeg-léeg mu dem tribunal ñëw def benn papier ci benn kaaw viol bu amoon. foofu la daan yem. mais bu demee ba léegi débat sexualité yi doon débat bëgg a def at wala lu ko topp. waxuma jëmmi jëf jéeg ya ci aju mais njeexit ban la mën a am ci société. exactement xam nga tey jii nag ñu bëgg a alak am réew foofu la ñuy jël parce que la sexualité dafa nekk tabu bokk la woon fii ci Sénégal la woon sax laay wax léegi nekkatu ko xëy na léegi tabu la woon boo xam ne kenn du ci bëgg a waxtaan ndax dafa bëri ay sensibilité la sexualité dafa am jeexit bu profond ci nit dafay wëlbati doomu aadama daf koy détruire da koy exposé te boo bëggee société yàqu dëgg da ngay fexe ba yooyu amatul nëbb amatul sutura nit yu xóot ya nit yu noox ya la taxoon yàlla alak leen dañoo demoon ba loolu amatuñ ci woon kersa amatuñ ci nëbb duñ koy fësal moom la ñuy waxtaane ci bedd yi lañ koy defee foofu la seytaane bëgg yóbbuwaat société yi dafa bëgg delloowaat nit ñi ci foofu léegi nag il faudra que ñaar am benn bi mu fexe ba nit ñi ñeme ko ñeme di ko wax sans vergogne sans titre sans crainte sans kersa beneen bi topp mu fexe ba nit ñi am désir bi am envie bi bëgg di ko dund léegi loolu ban liggéey la mën a def pour loolu mën a nekk mooy dafay tàggat esprit wu nit ki ci loolu au fur et à mesure ndànk-ndànk li ñu commencé mooy lan sexe lañ lay exposer ci mbedd yi partout boo génnee panneau publicité yi looy gis sexe jigéen ji summeeku naan boisson la génn góor waxoon daal ñu gis publicité Coca-Cola jigéen ñi nekk ci plage bi di soleil yi sol noonu di naan mun ne mën de xuma naanu liminaat lu ci jar taaf nen waaye nga gis ni effectivement mun ne mën de xuma naan boisson lu ci jar taaf nen waaye nga gis ni kon loolu ci yooyu la ñuy jaar parce que di exposer maanaam sexe dans les rues panneau publicité yi foo tourné booy gis affiche yi lépp loo fay gis ay jigéen ju ween ay fes ay nangam réseaux sociaux yi boo ko taalee chaque jour la nga ciy gis loolu nga fay gis TikTok yeeg yooyu yëpp loolu moo fa nekk partout donc forcément jeune bi xale bi am juróom-ñaari at ba bi am fukki at ak juróom-ñaar xel mi day commencé déjà di tàggatu ci loolu moom déjà dafay commencé miin ko xam ko donte ne dundagu ko kon désir bi day ñëw ci moom envie bi dafay ñëw mais beneen bi ci topp nag mooy que léegi banaliser nañ ko gis na ni garaawutul parce que nit bu insister ci benn mbir wax ci ñu ne ko lii ñaaw na mu dellu si ca ñu ne lii ñaaw na mu defaat ko dañuy mujj ñëpp toog bàyyi ko dama expliquer ni gis nga bu jëkkoon les années 1920 booba jigéen ñu tubaab yi dañ daan boo seetlee yéen film yu yàgg yi boo xale gis ni da gis ni jigéen ñu tubaab yi dañ daan suñu jupe yu rëy yu rond yu leen wër nii booba dara daawul feeñ bu ñu demee ba Coco Chanel ñëw après ñu ne léegi dañ bëgg a émanciper jigéen ñi parce que boobu bëgg nañ yàq àddina dañ fexe ba léegi sœurs yi seen jupe yi daan muuru ba ci suuf dañ ko indi ba mu yem ci yeel bi ñu tàggee jupe yi ba mu ñëw ci yeel bi fii ci Ndar ci Sénégal dëkk yëpp mag ñi dañoo jóg ñii dem dugg fatu ci seen i nekk jël seen i course ni àddina tukki na léegi jigéen ñi seen yeel yi daan fàng ci biti coow lu jóg lii kay kenn musu ko gis ni moom kay c'est fini ñoom nag ñu insister ci rek saxal ko ba mujj gi nit ñi miin ko après defatu leen benn effet ñu gis ni foofu nooy na ñu remonté waat tuuti mu ne ko yéegal ko ñu yéeg ko ba ci oom ñu dagg coow li dikkati waaw lii àddina tukki na nangam ba ñu miin ko mu indi leen tubay maanaam booba kenn musul xalaat góor gu sol tubay dafa tolloon benn jamono xam góor gu sol pantalon ñaawteef la woon ci mag ñu njëkk ña bu ñu giseen góor gu sol pantalon yëpp dañuy jàpp seen gémmiñ diw joomi diw de pantalon la sol booba caay rek lañ la sol pantalon kooku day sànku na waaye mu dem ba mujj gi waxatuñu waxi góor sol pantalon waaye léegi jigéen ci boppam mooy sol pantalon waaye pantalon yooyu yëpp baax la woon gis nga donc ni ñuy détruire nit ki li ñaawoon ci moom ba dootul gis ñaawteef parce que dafa am benn mbir bu nekk wax nga ko sànq c'est très important li nekk ci nit tey gis ñaawteef nga xam looy gis dara ni lii daal ñu rafetul lii de ñaaw na loolu sens boobu moom la Iblis bëgg a toj maanaam tey jii bu doon appareil daf ko bëgg a lakk
bu doon application la daf ko bëgg démonter ba tax na yow dootoo yëg ñaawteef léegi nag bu ko defee léegi da ngay mën a def lu nekk mais loolu pour si tàggat nga ko mënee tàggat da nga leen di tàggat ci loolu rek te tàggat ko comme nit koy jël di ko jël dangaru jaan bu ñu ko jëloon par tuuti capp ji def ko ci kaasu ndox jox la ko nga naan daf lay feebar sa yaram bi tàng mais après da ngay wér du la rey bu subaa ñu dolli ko lu gën a fort mu feebar la bu subaa ñu dolli ko au fur et à mesure nga dem ba léegi yow dañuy jël dangar mën nga ko jël naan ko doo def dara donc dañ la ci tàggat ba sa yaram accepté ko ba nga xam léegi mën na combattre dangar boobu noonu lañ koy defee nit ci conscience am ci xelam tàggat ko ba mu bëgguloo ko lu mu bëggul woon wala ñaawal rafetal ci ay bëtam lu ñaawoon wala ñaawal ci ay bëtam lu rafetul yooyu yëpp dafay mel nekk donc moo tax Iblis seytaane dafay jël la manipulation boobu jël tàggat boobu miinal boobu banaliser mooy arme bi gën a puissant noonu lañ ko ne ci jigéen ñi lu jàll leen ñëw ba mujj gi ñëw ci jumbax awr ba mujj gi léegi jumbax awr kenn waxatu ko benn soutien-gorge kese ngay sol ak benn slip kese di taxawal maanaam fañ jëm mooy dootuñu dese dara bu demee ba nga xamante ni si tamit nit ki benn bis jigéen a génn du sol dara nit ñi coowalu waa kii li muy def nii lan la leen bu subaa keneen defaat ko bu ko daan subaa keneen defaat ko nit ñi coow ko coow li di wàññeeku ñu koy def rek coow li di wàññi bu mujj gi dootul am coow mu jigi nag ñooñu miis loolu ba loolu dootul ñaaw waaye mag mi nga xam ne moom du comprendre bu gisee tey yi ngay xale moom la jigéen di sol romb la du la def benn choc am na mag moo xam bu ko gisee moom day jàpp bopp bi parce que moom amoon na fekkee ne jamono bi nga xamante ni si yooyu baaxul donc ñoom mineur boobu ak manipulation boobu bokk na ci yi nga xamante ne moo tax sexualité bi et puis dafay passionnant ci nit ñi parce que diw li mu def bu ko defee sama classe gi nga xam ne man jiwuma su ma déggee ñu ne sëriñ diw wala politicien diw moo dem violer jigéen mais dafay c'est comme si que man damay nekk à l'aise daf may libérer damay tax man yi ma doon ragal yi ma doon xalaat ci sama bopp ni ma gisee woon ni man kat dama am ay jikko yu négatif mais kon mu nekkati comme ñii dañuy def lii daf may libérer moo tax damay sawar di déglu loolu damay bëgg di dégg ñu ne diw ku baax a baax def na lu mel nii loolu bokk na ci li nga xam dafay motiver nit ñi ba tax musiba ji ciy juddoo bokk na ci exactement musiba yi ci juddoo dafay bokk ci na ci bu ñuy tuumaal ku baax ni def na li def na lële day tax ba ñëpp dañ koy sañ a def dañ koy banaliser bu ko defee moo tax coow loolu ñoom dañuy bëgg mu yaatu non seulement dina pousser nit ñi dina orienter nit ñi ba l'essentiel du ci wax ñuy wax ci détail bu amul benn sens mais en même temps dina banaliser loolu ba nga xamante ni si n'importe qui dana ko sañ a def seen i doom yu jigéen seen i keneen ak keneen dañuy dugg ci monde boo xamante ni si rek mu nekk monde boo xam ne amul arrêt donc yàqute lay doon boo xamante ni si du am fin finalement dafay dem ba kenn dootu ko mën a contrôler tey bërki dem maa ngi koy wax man tey ji bu benn xale bu jigéen jur sol li ñuy wax xaw ma baa kese ak t-shirt rek romb fii nga xool ko ni laa illa waa kii li mu def ñaaw na di waa kii li mu sol nii nag yow la nit ñi di xool est-ce que wér nga te pourtant yow yaa ki wér mais finalement yow yaay nekk dof bi parce que ñëpp dof nañ doy na waar bokk na ci yi nga xamante ni si donc dafay indi problème yooyu d'accord jërëjëf Cheikh Madiama loolu lu mat a bàyyi xel la mooy yenn mbir yi bu amee di lu bon lu ñaaw dëkk gi ñu ko dëkkal ci nopp yi ak sax gi ñu ko saxal ci bët yi day dem ba woyof mooy li nga wax diw sàngam politicien bu ñu xam la violé na diw sàngam déjà koo xam ne ñu bari ne nañ dañ ko bëgg ñu bari mu jaral leen seen bakkan kooku ñu dëkkal ci ne kooku ngeen jaral leen seen bakkan moo def lu bon lii bu yàggee waa man mii bëgg ñu bëgg ma man mii bëgg gaa yi jaral ma sama bakkan waaye man saa yi affaire bi kon nekkatul garaaw ndax ñu ngi ciy tudd diw di ma ci tudd man kon bu ñu waxee ne maa ko def ëllëg kon affaire bi dootul nekkati lu garaaw ndax tudd nañ diw ne moo ko def loolu laay wax ne waxuma débat bi judd mais après débat bi man mooy sama problème. exactement am na loo xam ne nii même bu amoon te mu wér ne am na ñu régler ko sans mu nekk débat public moo gën ñu indi ko ci public bi. te nu ñuy gën a avancer da ngay gis ba ci kii wax ne moom lañ jëf-jëf ji day wax ne nañ ko yóbbu public nañ ko def débat public projet public laa bëgg projet public. léegi nekkatul loo xam ne dañ ko war a régler privé mais na nekk public mooy lan diw sàngam de moo bàyyi këram bàyyi njabootam ñëw man def ma naka su dul noonu nangam ak nangam toog di ko wax yow mi jëf-jëf ji nga ne man maa ngi nii mi ngeen gis nii diw sàngam mais mi ngeen xam na le moo ma def lii léegi loolu na la ci bopp yi ci xel yi maanaam xale bi màggaalee juddu ci année 2018 léegi 2019 2020 2021 2022 mi ngi am ay 4 ans 5 ans léegi jàng na wax mi ngi tàmbalee ràññee di xam ni
xam ne dégg ñu naan diw sàngam politicien daa violé diw diggante diw mi mu xam diggante viol léegi xelam tàmbalee mokkal viol violé nañ diw dina poser question luy viol ak nuñ koy defee ba xam lan mooy viol ak nuñ koy defee waaw xam nga viol moom non ma ne kooku dina poser wu question xale boobu lan mooy viol ak nuñ koy defee lan mooy viol ak nuñ koy defee bien sûr léegi loolu bi ñu ko tàmbalee travail bien sûr léegi mu jàppaat télé dégg ñu naan ba mu fa duggee ndox ma nangam ndox ma lañ jël waaye ndox ma dafa am ndaw sa luñ ca jël yóbbu ko après ñu jël ndox ma def nangam ak nangam mu mokkal terme ndox moomu ci âge bu muy capté léegi imaginez kooku màggi te débat bi xamoo kañ lay jeex maanaam bu demoon ba kii ñu ne tey moo war a jiite assemblée ba ñu tuddoon ko ci viol wala ñu ne moo war a jiite réew ma ñu ne viol wala ëllëg day continuer nekk benn opposant ñu naan viol xale bi léegi mi ngi continuer moom 7 ans 8 ans 9 ans viol ndox moomu nangam nii la ko defee ba mu ko defee nangam rajo ya di wax télé ya di wax maanaam moom li mu màggee mooy ñu chargé boppam mbirum sexualité léegi kooku ëllëg ndax dana doon koo xam ne nii dana am tabu ci wàllu kersa ci wàllu diggante góor ak jigéen ndax dana doon ku ko ragal bu fekkee jigéen la ku war a nekk kuy téye boppam ba alxayri jib pour mu war a joxe boppam war a nekk génn góor gu takk tubéyam ba am soxna pour di war a tekki tubéyam war a day nekk rek loo xam ne nii débat bi lañ bëggoon réussir nañ ko mooy sexualité léegi saxal nañ ko ci xel yi tabax nañ ko ba nga xam ne future génération bi dootul nekkati tabu bien sûr te bu nekkatul tabu rek mooy li ñu nekk di ko def niñ ko sentir rek heure bu la neexee tey boo demee Europe boo gisee ñuy voté loi di may xale bu am 16 ans yu teg ay weer wala 15 ans yu teg weer léegi am na liberté ci wàllu jëfandikoo ku ko neex wala ànd ak ku ko neex mais dañu dem ba société ba léegi loolu nekkatul problème léegi li muy doon problème mooy xale bu am ay 10 ans 11 ans yooyu daal kooku moom nañ ko bàyyeegum bu mu ca yegg mais bu xasee ba am 15 ans te bu njëkk yeggoon nañ ba 18 ans mais léegi ne nañ wàññeer at ba 15 ans yu teg ay weer bu demee ba mu laajaat ñu yóbbu ko 12 ans dañ ko fa yóbbu léegi nag njeexi loolu noonu le soxla na ñu teel cee waxtaan pour mën a bàyyiloo xel nit ñi ne débat yu mel nii ci société waxuma ka def ak ka deful waaye ñi nga xam ne moom seen yoon nekku ca demuñu ca bërëb ba duñu ku jigéen ka duñu ku góor ka mais dañu am njaboot yu nu bëgg a yar bëgg a def ci ñoom kersa bëgg a def ci ñoom jomb am yoo xam ne nii dafay des war a nekk lu leen réer umpu leen waruñ ko xam léegi ñooñu noonu la exposé nañ lu mel noonu xam nga ki bëgg a indi débat wu éducation sexuelle ci école mu jur coow ñu naan non xale kenn waru ko jàngal lu jëm ci loolu noonu lay ñu coow ko mu ne kur mais kooku bu xëyee am benn débat wu viol ci benn société mais kooku dina alhamdulilah man lii laa bëggoon am naa ko ba tax na loolu noonu le dafay nekk benn mbir moo xam ne nii njeexit yi léegi mën nañ ko bañ a xam waaye nag buñ demee ba ca kanam a kanam ci la ñuy yëg ne gars yi daal mel na ne mbir mi nekkul débat wu diggante viol ak yooyu rek waaye am na lu ñu taaw yi saxal ko ci débat public bi ngir am na luñ bëgg ca kanam te ci lu mel nii rek lañ ko mën a amee bien sûr xam nga léegi ki dooroon ci taabal ji wax mbirum éducation sexuelle ñu ne ko non suñu xale waruñ ko xam mu ñëw layoo ko waa mais loolu nekk na débat yi ndax Sénégal boobu léegi ñu ngi waxtaan lu jëm ci lu mel noonu léegi nag gannaaw ñu ngi war a waxtaane xale yu ñuy viol ak yooyu war nañ leen a jàngal bañ mën a jël seen i matuwaay léegi su boobaa ka ko doon bañ arme yu dëgër ndax dana ko amati ci kaw lu mel noonu ba tax na daal divertissement yooyu noonu le léeg-léeg am lu mu yàq ci sunu njeexitu dund waaye rawatina nag sunu pas-pas diggante jaam bi ak boromam xam nga tamit nag ñi koy animé mooy média yi xam nga tey jii jugement boobu même bu fekkoon daf na mu gën a ñaawe la te média yi jël ñu ko di ko relaté guddeeg bëccëg ci télé yi di ko def ay émission waaw lii am na amul ni la tëddee dugg na fii te amul benn njëriñ tekkiwul dara débat yooyu ñuy indil bu fekkee ni vraiment ñi nekk ci télévision yi ñi nekk ci émission yi ñi nekk ci réseaux sociaux yi dañu am xam-xam dañu intelligent nañu indil débat yu intelligent yu riche bu ñu bëggee réew mi jóg jëm kaw bu ñu bëggee nit ñi yeewu bu ñu bëggee jeunesse bi am dund bu baax nit bu dofee nit bu amul xam-xam nit bu amul xel mënul dund gu baax
bay boo nga tabaxal ko ay gratte-ciel or bay boo nga defal ko ay rivière u lépp du ko jariñ dara parce que ki nga ko jox dadul nit la koy dundal nekkul li mu am ki mu doon la ki mu doon nag mooy ki mu doon ci xel ci xam-xam ci yàlla spirituellement psychologiquement ki mu doon mooy tax mu nekk nit ku équilibré mooy tax mooy nekk nit ku mën a dund bu baax mooy neex mu nekk nit ku am épanouissement am joie de vivre plaisir ak bànneex doo ko jëlee ci ay médiocrité doo ko jëlee ci ay ñàkk fulla ay dégg nga yëgg diw li mu def nangam sangam ñu xàqataay yëgg diw li mu def déedéet da nga koy ji uti ci xam-xam da nga koy uti ci bëgg yàlla da nga koy bëgg ci am passion wu xam-xam da nga koy bëgg ci jéem a recherche lan mooy développer sa réew et cetera et cetera yooyu télévision yi ak médias yi nañu jël débat yu intelligent yooyu loo xam ne dafa nekk affaire yu justice la nit ñi nekk ca di ca wax ay affaire yu viol yooyu soxluñu ci dégg lu bare dañ ci soxla dégg l'essentiel ñooñu dem nañu ñi ngay waxtaan après on verra mais bu chaque jour yooyu nga ñëw teg ko parce que amuloo lenn loo apporter nit ñi amuloo benn argument amuloo benn xalaat amuloo benn xam-xam c'est nul lan nga ma ñëw toog di wax yu ñàkk sulu di agressé nit moo tax finalement ay agression rek ngay gis verbal mu attaqué nit ñi saaga leen wax ju ñaaw pour que ñu loolu la nit ñi mu attirer attention comme nit ñi tamit dañu am passion bëgg déglu wax ju ñaaw ak fen dañuy bëgg di am passion di déglu fen lu bari ci nit ñi dañuy bëgg di déglu tamit wax ju ñaaw dañuy préférer ñëw toog ñooñu la ñuy déglu parce que moo gën a neex boo toogee nga xàqataay ba lonk sa tànk da ngay dem ba mujj gi même nit yi diine yi dañ ciy dugg dañuy mujj ñoom tamit ay wax yu ñàkk fula la ñuy wax ke ñuy tuddee sëriñ bi ay wax yu doy di lay wax yu tekkiwul dara yoo xam nit ñi dañuy ree ay nit ñu xamul ay xale yu ndaw ñooy jug naan kii li mu wax jaaduwul ñaaw na di ko ñaawlu koo xam ne dañuy tuddee ni yow boroom xam-xam nga nit ko war a waxal diine nga parce que lu tax parce que amuloo dara loo mën a apporter nit ñi c'est ça la réalité amuloo dara loo mën a apporter nit ñi loolu ay texte rek nga xam texte du xam-xam téere du xam-xam xam-xam recherche la xam-xam expérience bi nga ci am la mais téere information la donc nit ñi bu ñu bëggee wax ak nit ñi dañ jëm ut xam-xam mooy nañu ut expérience ci li ñu jàng bu ko defee bu boobaa dinañ mën a jariñ seen société mais li ñuy def nii yow na nga am ay vues moo la intéressé na nga am ay nangam mais tamit bon loolu yëpp loxo gouvernement moo ko waroon a mën a arrêté yenn yi moo war a mën a empêcher yenn yi ñoo war a mën a def loo xamante ni si yenn yi médiocrité bi ñu xeex fi jël ko fi mais tamit ñun population yi am nañ ci part de responsabilité donc man je pense que loolu mooy li nga xamante ni si mooy régler situation bi lu loolu lii bu continuer di dem fa mu jëm kenn xamul fan la da ngay mujj réew moo xam ni ay golo ki till rek a fay dox lay doon parce que nit dootu fa am bu boobaa nag n'importe quoi mën na leen a arrivé parce que duñu xamuñu lu xew instant bi nga xamante ni si àddina bi ñu ngi réfléchir ñun boo duggee ci Sénégal la nga fekk seen TikTok yi ay jigéen yuy lëmbal kese lépp toujours la nga fay fekk 24 heures sur 24 loolu moo fay nekk instant boo demee gis ñëwee boo xoolee TikTok tubaab yi da ngay fekk ne gis kuy def vidéo mi ngi ñëw di jàngale benn affaire boo bëggee baxal nen nii lañ koy defee parce que produit bi ci nekk lii tax du yàqu lii tax mu am ténacité bi boo bëggee def lii dañuy ku nekk yi jéem a joxe xam-xam mais fii ñu la lay joxe ku nekk yaa ngi yëngal saw tànk nekk comédien ñëpp bëgg a nekk ci sol caaya ñu di lonki tànk kii nekk ci àll bi di wax waxi nit quand même nit ñi nañ jéem a génn ci yooyu quoi nañ jéem a xalaat nañ jéem a nekk nit ñu bëgg xam-xam am passion wu xam-xam loolu moo leen di jox épanouissement loolu moo leen di tax ngeen mucc loolu mooy tax ngeen am li ñu bëgg ce n'est pas que loo am tey jii boo xoolee àddina bi tey la fitna bi gën a bëri tey la nit ñi am lépp cib salon nga juddee ñun ba ngay nekk xale da ngay xëy suba ba ngoon di dox ay kilomètres xamoo sax loolu nooy toog cib saal tey ne xale bu juddu bu cib saal lay toog ñu ventilateur du ko upp ñu koy jox ndox mu sedd bu màggee foo ko fekk mi ngi jàmbat guddeeg bëccëg te pourtant mi ngi am loo xam ne dara bàyyam amu ko ci wala li mu am lépp tey jii yow yaa ngi am sa télévision bopp sa téléphone bopp sa néegu bopp di daan ndox mu sedd di naan soow muy suukar mais quand même da nga beew te parce que sa dund muñ la bekk fu ñu la fekk yaa ngi stressé wu yaa ngi angoissé wu sa xol bi mi ngi naqari nga defee ne loo am la wala loo ñàkk la non parce que da nga dul nit il faut nga fexee doon nit li koy dundal ruux la nit li koy dundal xam-xam la nit li koy dundal passion wu yàlla la nit li koy dundal leer la mais ce n'est pas que ay lekk ak ay naan kooku golo yeeg mbëtt yi moom la ñuy dundee également donc il faut que ñu fexe alimenter changer rythme bi ñuy doxee fexe ba réew mi ñu def leen nit ñi ay nit bu ñu bëggee réew mi mucc nañ def nit ñi ay nit yi ci des yëpp bu boobaa li nga bëgg lépp day am amal jeunesse boo xam ni dañu intelligent xam nga lu ñuy tuddee intelligent yaakaar ni waa ji fekk na xam nga li gën a garaaw da gis koo xam dafay defeen dafay yeewu te yëgul mi ngi nelaw yu profond te jortu na nag il est éveillé xam nañ ni mu demee gis nga lii li ñu bëgg fekk xamoo dara en réalité mbir yi c'est beaucoup plus profond te bu la nit waxee doo nangoo déglu buggoo réfléchir buggoo xalaat bu xóot da nga bëgg jël affaire yi simplifier ko ni lii la alors que ça ne marche pas comme ça addina bi simple li fi nekk simple li nga fiy gis li ko fi indi du lu simple ñi nga gis ñu yilif addina bi du simplement lañ ko defee dañ ko teg ci xam-xam ak xalaat yu yàgg ci xóot donc am loo xam boo ci bëggee dañ fokk nga nangoo utiliser sa matière grise fokk nga nangoo xalaat mais mënoo koo génnee ci xët-xët ak def yi fi sabaroo ko lëmbal
yooyu duñ jëmee nulle part, ça ne mène nulle part. Donc man je pense que les vrais coupables d'abord ñun population yi la mais ñun réseaux sociaux yi la ñun ñiy toog ci télé yi di wax ak rajo yeeg ñooñu la parce que ñooy alimenter débat yooyu nga xam ne amul benn njëriñ. Mais réew boo leen imposer xam-xam rek ñu bàyyi lépp topp ko mais boo leen imposer médiocrité ñu bàyyi lépp topp ko. moo tax dañuy saay-saay si dañ lay wax ni la àddina bi ñetti nit rek a ci nekk les loups les brebis et les chiens de berger. les loups mooy till yi ñoom ñooy xool gétt gi nu ñuy def ba jàpp leen léegi ñi bari ci nit ñi population bi ñëpp ñoom ñooy les brebis ay xar lañu yoo xam ne xamuñu lu xew dañuy rëjëx yi dem nii rek fu ñu tell fii ñu daw jëm boor bali nga ni tell fii xam nga sàmm bi yor géttu xar day bu dóogee xar yi dugg fële day am nu muy dàqee rek di leen korkoral ñëw dàq sànni côté bi xar yi daw jëm nii mu sànni di leen orienté ba xar yi dugal leen ci biir fi mu leen bëgg a dugal tëj leen xar yi duñu yëg sax ñoom kañ lañ ci dugg xamuñu sax lu leen fi dugal donc daf leen di manipuler ba dugal leen foofu te duñ ko xam ñoom nag ñu ne nag nit ñi population yi comme ay géttu xar la ñu mel dañ leen di manipuler fu la neex nga jëme leen fa génn ci télé di wax rek ñu topp la keneen génn fële di wax rek ñu topp ko du ñu xalaatal seen bopp dëgg lan la dem def seen propre recherche ça c'est très important mu ne nag ak les chiens de berger mooy ñi nga xamante ni si ñooy taxaw di annoncer di jéem a mettre en garde gétt gi mooy chien de berger mooy xaj bi sàmm gétt gi mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ñooy jéem a fee xool nu ñuy def ba xar yi mucc ci till yi ñooñu mooy comme sa classe gi nga xamante ni si ñooy toog di wax naan attention lii baaxul moytu leen lii lañ ci jublu ñooñu la ñu tuddee ñoom les chiens de berger waaye les loups doo leen dégg ñu wax xam nga ay till bu ñu waree géttu xar du ñu mbaw du ñu def dara dañ leen teg tëdd ci kaw montagne di leen observer di jàngat troupeau bi xar yi nag ñoom yëguñu leew mais loups yi ñoom yëg nañ ni chiens de berger yi ñoom yëg nañ ni loups yi mi ngi fi till yaa ngi fii bu ko defee ñoom dañuy mbaw till yi pour bëgg bu ñu song gétt gi mais gétt gi ñoom du ñu comprendre sax ñii li ñuy wax lan la c'est très important wax boobu ñu wax donc il faut que ñu fexe génn ci nekk ay brebis jéem a nekk ay chiens de berger jéem a nekk ay nit man je pense que c'est la meilleure solution aussi également pour fexe ba nit ñi mën a mucc ci yu bëree bëri macha allah defe naa message bi jàll na am na solo te yaa am solo ci waxtaan yi rek du jëmmi ña nekk ca biir mbir yooya waaye yow mi ca tàbbeekul ak yow mi dund ci loolu nga seet lan nga ci mën a jëriñoo ngir rawale sa bopp rawale sa njaboot tey télé boo jàpp dégg ñu nekk ci débat yu mel noonu nga mën a sappe nag nekk ci yeneen waaye léegi dem na ba utkatu xaalis yi ci internet bi ci seen YouTube yi léegi xam nañu yooyu la ñuy utee xaalis soo tiitaree Sonko diw da ngay gis ne bokk la nga tiitaree Madiama Makhtar Sarr ba tax na léegi ñoom dañuy animer débat yu ñorul maanaam luñ ci gën di man di wax lu mu gën a bari ñoom loolu da leen di jural xaalis moo tax dañuy woy di ci wax du arrangé wu leen sax pour mu nekk lu dakk mais léegi yow mi dem nag di ko may vie yooyu ak sa njaboot nga toog di seetaan ak ñoom loolu maa ngi koy proposer mbooleem kuy waajur yori doom foo jàppee dégg ñu tudd débat sexualité rek jàllal soo ñëwee nag fekk sa doom di ko seetaan toogal ak moom ne ko li ngay seetaan ni lu mu doon yee ko ca waaye yow boo yoree commande ba yem ca débat yooyu judd na rek chapelle li gën a gaaw ci li ñuy tuddee éducation sexuelle mooy kumpa xale bi na ko umb liñ lay wax leneen dañ lay nax naan la boo ko xamalul mu dem nangam dañ lay nax nit lu mu xamul du ko bëgg lu mu xam nag bëgg ko waaye biñ demee ba nar a dugal nit ñi ci mbon ci lañ wax ne non bu mu nekkati sujet tabou nañ ko teg ci penc mi di ko waxtaanee mais bañ ko tegagul ci penc bi scandale yi doon am amuloon ay xale yu ñu wax fële barki dee moo njaay nañoo nekk ci école ba di def seen yu bon yooyu yamu ca mais ñuy filmer seen bopp loolu kañ la xew ci Sénégal mais bi mu demee bañ seetaan ci ay vidéo ñu koy def ñu ngi ci réseaux sociaux yi di xool yenn seen YouTube yi nangam ak nangam yor seen téléphone ci lañ ne ñun tamit xaaral ñu def lu mel nii bien sûr mais ba mu nekkee loo xam ne ump na leen xamuñ woon nan la ñuy dajaloo def lu mel noonu ba yor téléphone di ko filmer defuñ ko woon kon gravité yenn yi mi ngi ci xale bi découvrir ko mais nekkul ci nga ne noo boo ko nëbbee ba mu ñëw ñu découvriral ko xamu ko mën nañ ko cee nax kon da nga ko war a wan fekk yaa ngi def musiba te yëgoo ko ba tax na yenn yi léeg-léeg ci kuy xeltu di toog di jàngat société fi mu tolloon ak fi mu toll tey ak fi mu jëm bu yenn débat yi jubee yow problème ba ci nit ñiy wax man problème bii bu yàgg ba léegi ba tax na ci ku toog di xeltu yi nga xam ne nii mi ngi xew yooyu moo la ci gën a déranger mooy waxuma jëmm débat bi mais lu muy jur après ba tax na yooyu lu mat a bàyyi xel la te it lu mat a teel a reeteet la maanaam ñu bàyyi xel ne lii du mbirum rek benn dossier violé na ma violé wu ma ko kese la
mais jëmmi débat bi njeexit yi muy jur ci société bi loolu il faut ñu teel ci bàyyi xel bu baax a baax. من أنوار